bu fekkee ne moom ndaw soosu Adji Sarr dafa taxaw ne Ousmane Sonko bu fekkee ne moom laaluma na génn waat ci kaamil aji man maay waatal Ousmane Sonko man maa koy waatal te li ma koy waatal mooy billaahi wallahi wa taalaahi Ousmane Sonko musulaa violé. waaw violé la wax non li wax leer na violé. li nga wax leer na waaw. mais bu fekkee ne nag da ngay lijjanti ndax laal na la wala laalu la. aji soxlawul Ousmane di ñu waatal yow jigéen nga yàlla teral la jox la ay tànk nga mën ko kepp ku fi yor big. non. damay wane benn démonstration rek. non bul démontrer Assane bul démontrer. bul démontrer dafa am lu ma mës a fekkee. non par respect pour nous. Major mës na maa seede. waaw xam nga Maaw Diouf. procureur Mbacke Bawol. fa am benn femme bu mës a ñëw ne ko ne dee waa ji da koo siif. Maaw lijjanti première semaine. waa Mbacke yëpp dem di ko seetaanee boobu ay xale lañ. tribunal bu Mbacke. ñu dem troisième fois bi Maaw daal ne pour lijjanti problème bi dinaa ko lijjanti daal di yónnee socc yónnee butéelu coca. jox ndaw si butéel bi. jox waa ji socc bi ne ndaw si xolal bu socc bi duggee ci butéel bi ma tëj la dinaa la tëj te fukki at laa lay tëj kaso ne waa ji boo dof-dofloo ba dugaloo socc bi ci butéel fukki at laa lay tëj ñu tëj leen mënta wax ba waa ji dugal socc bi ci affaire bi gis nga fii nii lu mu metti am na nooy résister du fa dugg. ok du fa dugg. dañ lay rey rek moo tax aji barki yonenti yàlla Muhammad ni may défendre Ousmane laa lay défendre jigéen nga te dama bëgg nga génn setal deru jigéenu Sénégal yépp nga wax ne tase nga ak Ousmane suñu futur lu mu mënti doon président wala lu mu mënti doon xam nga am nga benn loo doon wut yàlla dimbali na la nga am ko seytaane jaar ci ginnaaw xam nga modifier ko ba lii fekk la ci te da ngay am ay doom ëllëg te da ngay faatu ëllëg te borom bi dina àtte ma bëgg nga génn nga dimbali ñu nga setal suñu frère bi parce que billaahi wallahi wa taalaahi man maay waatal Ousmane violé wu la ok te yaa ko waxal sa bopp na génn newoo na génn waat ndax violé wu ma déedéet da nga ne na génn waat ndax laalu ma te bu doon man nag aji danaa laal waa kon yow jeex sa góor la wax ji jeex góor la d'accord